Barthélémy Dias ab pagaay bu rëy la def démb fële ci direction générale des élections journal bii di bés bi moo ko bind moom journal bi du ñu xamal ni moom Barth nag da doon artu ñooñu di direction générale des élections ñu bañ a nii la liste coalition Yewwi Askan Wi bu Ndakaaru moom Barthélémy Dias sax yëkkati ay kàddu ci Vox Populi moom nag nguur gi la daal di joxañ baaraam teg si nag di leen artu di leen wax ni du ñu nangu ñu daal di niinal suñu liste te bis nag buñ ko defee élection du fi am ci xët mu njëkk l'info moom meeru Ndakaaru bi moo fa nekk ba tax na nag moom ab complot d'état la ko daal di tuddee ba tax na journal bii di enquête moom nag du ñu indil ay leeral ci mbir mi nga xamante ni moo indi coow démb fële ca direction générale des élections ba tax na nag foofu tàngoon na loolu diggante kii di meeru Ndakaaru Barthélémy Dias ak way takk der yi ba tax na nag bu ngeen bëggee am lu leer ci mbir mile jënd leen journal bii di l'enquête kenn ku bokk ci Yewwi Askan Wi di Déthié Fall moom nag moo nekk ci xët mu njëkk laas journal bi di wax maanaam boog ñoom waa Yewwi Askan Wi nga xamante ni respecté wuñu lii di parité bi mu mel ni jamono jile mbir mi tàng na loolu ci ñoom le témoin di àddu ci làngum politique gi ak Yewwi Askan mi nga xamante ni day waaj a tas Barthélémy Dias di artu ba tax na nag ñi di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ku moytuwul jamono jile ñoo si naa gagné la tribune moom ñëw ci ñagas-ñagas yi nga xamante ni am na ci coalition bii di Yewwi Askan Wi ba tax na lu toll ci juróom-ñeenti kilifa ñoom nag nee nañ dañoo gis ne dañ leen daal di beddi lu jëm ci tabb yooyu sax le mandat ci la àddu ba tax na nag moom journal bi dafa gis ni dafa mel ni jamono jile Yewwi Askan Wi tama ëpp ko buum ñoom ñi nga xamante ni sax daanaka jamono jile ñooy yëkkati ay kàddu di ñaawlu tabb yile ñoom nag jamono jile kii di Ousmane Sonko ak Khalifa Sall nag la ñu jàpp ni ñoo nekk ci ginnaaw mbir mile journal bii di Les Échos moo ko bind le quotidien nag dafa gis ni daanaka ñoom kilifa yooyu noonu dafa mel ni ku nekk dafay jéem a wane gëddam wala tamit ab maa mënam ci xën mu njëkk journal bi ñu siy gis ay kilifa yu si mel ni Barthélémy Dias Cheikh Bamba Dièye Cheikh Tidiane Dièye Malick Gakou Serigne Mansour Sy Djamil ak kii di Moustapha Guirassy ba tax na coow loolu am ci coalition bii di Yewwi Askan Wi l'observateur nag moom ab góom la ko tuddee góom boobu nag boo moytul dina sonal bu baax coalition bii di Yewwi Askan Wi mbaa Benno Bokk Yaakaar nag ci coow loolu am ci diggante Yewwi Askan Wi ñoom nag jamono jile duñ si bénéficié wu Sud Quotidien nag moo bind lu ni mel kenn ki nga xamante ni nag moom ci Benno Bokk Yaakaar la bokk di Zator Mbaye moom nag ab garde corps am moo ko daal di nax lu jëm ci ñetti kër yoo xamante ni daf ko jënd te baaxul te loolu nag mu ngi toll ci fanweeri million ak juróom benn Brésil jamono jile nag dafa bëgg a amal match xaritoo seen digganteeg ak ñi nga xamante ni ñooy champion d'Afrique di réewum Sénégal journal bii di record nag moo ko bind ki nga xamante ni nag jamono jile doomu Sénégal yépp a kay ndamoo muy Sadio Mané moom nag club ba mu nekk di Liverpool bëgg na nag mu daal di fay toog mbëri jamono jile ñuy am ay gaañu-gaañu yu metti suñu waree amal ay jongante ba tax na nag journal bii di sunu làmb moom nag di laaj ndax mbëri ñoom entraînement yooyu ñuy def ndax mettiwul kii di Lamine Diaw moom nag ab coach la di yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk journal bi nee na ñoom mbër yi dañuy yan seen yaram lu mu àttanul